léegi nag Nabou Leye yóbbu nañ leen retour de parquet moom xam ngeen ko dañ leen di dégluwaat suba wala gannaaw suba rek duñ leen yóbbu prison duñ leen yóbbu mandat de dépôt fi yooyu nekk lañ leen di yóbbu suusu tribunal bi sax am na ay kii ay genre néeg yooyu noonu ay genre plastique xawma dénk foofu la ñuy tëdd rek ba procureur woowaat leen tribunal bi ci suuf am na ay néeg yu ndaw yu am ay plastique waaw ay kii plastique yi wala ay genre dénk yi foofu ngay tëdd ban woowaat la retour de parquet nag bis bu amee ci mbir dafa am lu desee leer yéen ñiy laajte lan mooy retour de parquet mais man gaw ma ne police ba tey déglu na Nabou Leye wala mu déglu yeneen nit ñi déedéet parce que Fallou Diop min ko indil te papam libéré ko Fallou Diop septième personne bi papam moo yenu ndeyam ba ca brigade ba daan na leen salaamaaleykum monsieur le commandant mu ne ko Fallou ngi nii sama doom ci la bokk yóbbul ko enquêteur yi war nañ koo déglu Fallou te war nañ koo laaj sa digganteeg Nabou Leye sa digganteeg kii ndax xam Assane Diaw loolu day jël temps ba nii may waxe gi nii man sama gëm-gëmu bopp Nabou Leye ñoom kenn dégluwu leen dañ leen a yóbbu retour au parquet parce que temps amul léegi nag Nabou Leye mii gaay rayul de Nabou Leye nekkul ne dafa rey Aziz de rayul de mais Nabou dafa am lu mu xam loo xamante si nii bëgg koo wax moo yàngal mbir yi Nabou Leye daa am lu mu xam lu mu bëggut a wax soit que dañ ne ko wax boo ko waxee ñu rey la wala ñu rey sa yaay wala sa papa menacé ko de mort moo tax Nabou munta wax loolu lañ ko jàppe mais Nabou reyul Aziz Dabala de complice bi ci doon mooy am na lu mu xam te mu war koo wax te waxu ko léegi nag Sénégal xam nga lan la war a am protection système protection des témoins comme li am fii Europe bu nit deewee man ma fekke ko sañ naa taxaw ne diwa ko rey ndax police damay protéger loolu amul Sénégal système protection des témoins autorités yi war nañ ca jóg ci Sénégal mu am fa bu ko defee témoins yëpp dañuy am fit mais Nabou Leye nu muy waxee soo waxee ma rey la soo waxee ma rey sa yaay rey sa papa rendi la wala ma rey sa doom ji nga xam ne moom ngay namoo ci doomu ji jigéen ji looy wax doo sañ a wax di nii la kaa bi demee Nabou Leye reyul Abdou Aziz Dabala waaye xam nañ rey am na lu mu xam lu bari lu mu nanguut a wax Nabou ban koy interroger ba tey day fen procureur di fen commissaire di fen gendarme boo nekkee lee biddiw la mu leer ko ne biddiw la fa la koy bàyyi naan la jant laak dafa leerul Nabou nag li nu ko mën a naxtaane instant bi nii mooy police day jël ay gardam protéger ko à 100% wax ko loo xam ne ni da koy permettre du deñ mu teg dëgg bi ci taabal ji mën a am jàmm ñu doxaan day ñi rey Aziz ba pare bëgg na ñoo xam rey bi fee bi lan la parce que fee bi du xaalis de ay damaa bëgg xaalis su màggal dañ ko doon menacé ay 75 000 kenn du ci rey nit 50 000 kenn du ci rey nit nan waxante dëgg am na lu xew bu dee dañ leen a yónnee pour ngeen éliminer ko pour benn sacrifice bu ñu def
ndax beneen saa yi loolu day am sacrifice day am Sénégal ñu soxla deret buy tuuru deretu nit ku siiw wala deretu nangam ay nit financé xaalis bu nu ko reyee dinañ am lii mais diw lan war a rey pour loolu sotti lu ci mënti am waxal. sama baat ci kaw kaa bi ba fi muy mujjee du xaalis kese léegi nag Sénégal danoo bëgg a xam feewu rey bi lan la c'est quoi le but ni koy tubaab di waxee maanaam rey bii nga war a nii Abdou Aziz Dabala teg ci Wally c'est quoi le but mun ta nekk xaalis non mun ta nekk xaalis déedéet du xaalis lan la maanaam but bi ngeen ko reyee fee bi lan la lu tax ngeen rey Aziz le but la wala le but c'est quoi le but dama déggul français nag sama xarit yi c'est quoi le but c'est quoi le but la cause très bien yaa dégg faama la cause mais la cause de moo gën a yomb c'est quoi la cause non mais Sénégal nan waxante dëgg cause bi lan la cause bi tax ñu rey Aziz Dabala yemuñu ci Aziz reyaale jarbaatam Wally mais loolu pour lan la non loolu mënut a nekk xaalis kese barke Serigne Babacar Sy 50 000 kenn du ci rey nit 75 000 mënut a nekk xaalis kese impossible looloo tax nag enquête bi yaatu affaire bi nekkul lu yomb de déedéet léegi nag Nabou Leye reyul Abdou Aziz Dabala déedéet reyu ko de yëkkatiwul paaka rey ko jëmul Abdou Aziz Dabala mën na am sax taxawul ci rey bi mais Nabou dafa am lu mu xam loo xam ne ba tey waxagu ko tribunal mu leer Nabou dafa am lu mu yëg soit que dañ ko menacé papam ak yaayam menacé doomam menacé ko moom ndax Sénégal ni muy doxee moo baaxul gars yi nañ waxante dëkk bu dee révolution day sensé dëkk système bi bu dee dafa bëgg a sensé il faut ñu am système protection des témoins nga xam ne tey jii bu nit sàccee wala bu nit reyee nit nga fekk ko yow di nga am sañ-sañu dem ne moom moo rey nii la demee nii leen ko reyee fee leen ko jàppe fële leen ko dàqe ñu protéger la à 100% loi boobu dafa war a tëdd biir Sénégal système protection des témoins nii la dëkk di doxe mais dëkk boo xam ne wóorul yow da nga naan di waray léegi 22 heures nga génn dee yaay fekk ji kan rey di wa sàcc balaa guddee ñu def loolu bon Sénégal il faut ñu am protection bu baax faaw ñu am ko ci témoins yi kenn ñemewut a wax sàcc gi bëri na rey gi bëri na njaaloo gi bëri na kattante gi bëri na lépp bëri te ku wax dee kenn ñemewut a wax kenn. mbokk yi borom naaru góor yegsi na kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt kooku mooy kan mooy Seydina Ousmane Ndiaye borom naaru góor grand marabout di borom baatin borom xam-xam ak borom xalwa Seydina Ousmane Ndiaye yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya di ay jàngoro biir estomac ulcère ballonnement hémorroïde diabète ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor Seydina Ousmane Ndiaye yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy looloo waral tuuri naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance maanaam kattan moo xam fu seeni at mën di tollu nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor boroom xalwa boroom kurus mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar arrêt 34 jàkkaarloog terrain de basket bi bu dee Kaolack nag mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi Mérina ci wetu daral bi mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii 78 582 64 54 wala 76 019 19 19